dal leen ak jàmm fii ci HTDNM xamle di seen bi leen di nettali ay jaar-jaar bu fekkee abonné go ñoo ngi sàkku ci yow nga abonné wu activer cloche notification ngir vidéo bu dugg nga mën koo am boo ci boolee like ak partager mu gën a am solo. Serigne Mbacke Bousso mi ngi gane àdduna ci atum 1864 ci dëkk bu ñuy wax Mboussobé Jolof ay waajuram moom Serigne Mbacke Bousso waajuram wu góor mooy Serigne Mouhamadou Bousso ñu gën koo xam ci Serigne Mboussobé càmmiñal soxna Jaara Bousso waajuram wu jigéen mooy soxna Maam Faati Balla Mbacke Kobra am njàngam moom Serigne Mbacke Bousso waajuram wu góor moo ko dalal jàngal na ko lu bare bari waaye li ëpp cim njàngam ku tedd ki Serigne Touba Seexul Xadim moo ko jàngal jàng na ci ku ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka moom Serigne Mbacke Bousso nekkoon ku bari xam-xam lool ci fànn yu wuute jàngal nañu bari ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne bi nekkoon itam ab woykatu arab te mënoon ko lool ñu mën cee lim Amaanul Balid Risaala fii fanni rasmi Risaala fii hilmil faraayidi ak Yawaaqiitu Silaati fii taqribi awqaati salaati Serigne Mbacke Bousso diggam ak Serigne bi moom day ko doy la woon la Serigne bi ci seenub ànd te it bi Serigne bi wootee bokk na ci ñi ko njëkk a wuy si Serigne bi muy dem ci tukki bi àndaale na ak moom daan na ànd ak moom sax ci yeneen ci ay xalwatoom lu mel ne xalwatoom bi mu doon bind Masaalikul Jinaan Serigne bi féetale woon ko njàng ak jàngale ak di tontu bataaxal yi nga xam ne moom lañ daan yónnee Serigne bi teg ca di ko nataal jàkka yi ku Serigne bi daan diisool la moo ko daan bindal bataaxal yu bari lu ci mel ne bataaxal bi muy sàkkoo ñu tabaxal ko jumaay Tuuba ku amoon ngërëmul Serigne bi la te lii Serigne bi moo ko seere ci ay bayit diggam ak kilifa yi ku amoon ak jaxasoo la ak kilifa yi mu bokkal Serigne bi ak ñi mu bokkalul Serigne bi sax waaye fekkante ne ak ñoom moom Serigne Mbacke Bousso moom la Serigne bi batale woon ginnaawam mu taxawu ko maanaam mu jullee ko jumaa ji moo ko natt jubale ko xibla mook mag ñu baax ña mu àndaloon àndaat na ak lenn ci mag ñi dem aji Màkka ci atum 1928 Serigne Mbacke Bousso mi ngi génne àdduna ci atum 1946 ñu denc ko Gédé Bousso di dëkk boo xam ne moom moo ko sancoon ci atum 1917 sanc na yeneen dëkk yi itam fu ci mel ne Daaru Sakuur Hadaa'iqul Fadaa'il ak Ashaar kooku mooy Serigne Mbacke Bousso yàlla na ko yàlla fayal te dooli ko ngërëm te taas ñu ci barkeem ci barkeb Serigne bi mbokk yi wéy leen di abonné wu ci compte bi ngir yokk liggéey bi jërë ngeen jëf.